Comme sama gars, j'espère que vous allez bien. Ben avion moo saaraan AIBD avion bi fii la jógee Dakar waroon na dem Mali Transair ca bu muy jóg nag ca la saaraan am benn partie bu doon tàkk ci avion bi am ñu ci am ay gaañu am ñeent yu ci am ay gaañu yu mitti waaye kenn ñàkku ci bakkanam. AIBD ñu tëj ko ay heure ñi waroon a wàcc Sénégal ñii ñu wàcce leen Gambie ñii ñu wàcce leen Mali. Cheikh Bamba Dièye directeur ba ak ñiy liggéey ci AIBD yëpp taxawu ñooñu luñ ci xam dañ leen ko joxaat. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe ay ndigal ci inondation yi di waaj a ñëw ngir ñu teel cee jóg waaye it wax na ci li nga xam ne moom moo di ñi ñu jox ay licence de pêche ngir ñu auditer waat mbir yooyu au fond. Waa Union européenne ne ci tonet seen ambassadeur bi wax na ci problème mu visa yi sénégalais yi di jànkonteel waaye wax na aussi ci problème yi nga xam ne moom moo di problème mu accord de pêche yi. Président Macky Sall ci 4 pays yi nga xam ne moom la nekk de doxal dem na ci organisation mondiale des nations unies dal na leen seen système financier bi dafa biaisé maanaam dëkk yu néew doole yu mel ne Sénégal xeetu jëflante bi ngeen jubal ci xaalis jubuwu leen maanaam baaxul ci ñoom. moom président Macky Sall ki ñu xamal ay kàddoom moom mooy Aliou Seydou Sow moo ñu yëgal ne président Macky Sall ndakate ci biir campagne électorale bi la bëggoon a changer Amadou Ba. Aliou Seydou Sow moom ministre de l'urbanisme ex-COD di ñu yëgal ne Bassirou Diomaye Faye 4 hectares 5 yi mu am ndax dafa gën yeneen sénégalais ba du ñu am ay suuf ci réew mi. démb ndakaaru biir Dakar dafa am benn oto bu fël benn alkaati ba alkaati bi ñàkk bakkanam yàlla na ko yàlla yërëm. Am na benn wopp bu ñu découvrir Matam xaw ma fièvre de Congo yàlla na bañ a loraat keneen ñeen doog jàmm.